yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama dana wax benn baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñi muy waxal dana ci xalambaay ci xuri safara juróom-ñaar fukki nawet mu ne suñu borom bindul ci doomu aadama cër bu gën a mën a lore lamiñam ni sidna Abubakar dañ koo bett mu jàpp ci lamiñam di ko xëcc ñu ne ko lii nga def lu ko waral mu ne daf maa rotal ca rotuwaaye dégam sidna Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu mi nga xam ne bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wéyee moo gën ci jullit ñi moo ci ëpp mbiru moo ci gën a jege yàlla ndegam moom la lamiñam di rëcc ba def lu muy rëcc noonu bay mbugal lamiñ bi di ko xëcc di ko domp lamiñ lu doyee ko waar la kon ahlu tasawuf di tax ñu ne fen ci lamiñ la nekk jëw ci lamiñ la nekk rambaaj ci lamiñ la nekk wax loo xam ne du amul njëriñ bu dee dëggit mu jeexal sa jamono bépp nga waroon cee fàttaliku yàlla waroon cee def leneen nga nekk di wax rek ci lamiñ la nekk te waxtaan bu neexee jëwa nga ca jëw rek kay neexal waxtaan te mooy di yées ci àdduna kon buñ ne sumtu noppi lañ njëkk a tëral ci ponki wilaaya ci ponki tasawuf kon nga xam ne loolu lu jaadu la sumtun wa juu'un tawilun xiif bu yàgg xiif bi jubluwuñ ci xiif boo xam ne da ngay xiif ba doo mën a gis wala nga xiif ba doo mën a julli boo sëggee daanu wala nga xiif déedéet xiif maanaam bañ a reggaay rek lañ ndax dañu ne abghadul xalaali indallahi at-talaaq wa shiba yi dagat yëpp yi ci yàlla gën a bañ mooy pase ak ak reggaay yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne maamala am nu aadama wi'a an sharran min batnihi doomu aadama mësula feesal ndab lu yées biiram kon reggaay noonu lañ ko ŋaññe nit ki di xiif gu yam bu ko defee xolam day leer xelam day sawar day jàmm at na tudd yàlla bu reggee ne reggaay bu ëpp day tàyyel day bëgg nelaw jaamu yàlla du neex ci moom turu yàlla du neex ci moom bu loo tax ba ñu nee noppi ñu daal di ciy teg xiif boobu mooy ñàkk reggaay rek ba'dahu saharun mooy foog ñàkk nelaw mooy jaamu yàlla guddi xam ngeen ne fukk ñoo def ci bëccëg bi benn boo def ci guddi gépp gën a am doole ndax inna laka fi nahaari sabhan tawilan suñu borom dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko guddi gi farataal naa ci yow ngay julli di jaamu yàlla ndax bëccëg bi da nga am féey gu gudd maanaam féey ci affaire yi ci mbir yi ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw moom mooy général bi jiite guerre yi ba faw mooy qaadi yi ciy atte mooy mufti bi nga xam ne mooy ubbee mooy itam ilimaan bi nga xam ne mooy jiite nga xam ne lépp lu ñuy def moo koy jiite nga xam ne nit la koo xam ne dafa mel nekk fukki nit la ndax activité yu bari rek fu nekk mu nekk fa loolu nga xam ne lépp lu ko yàlla sant la muy ngërëmal yàlla mu di ko doxal loolu tax na teewul daf koy booleeg teewlu goo xam ne ni muy teewloo ci julli lay teewloo ci bu nekkee ci xare wala muy digle wala muy tere waaye nag ba tey waxtu woo xamee ne tànk dal na ba dara yëngootul muy guddi jaamu googu dafa ëpp daraja jaamu bëccëg ndax nit ki day séddalikoo bëccëg xelam a ngi fii xelam a ngi fii am na yitte ji bu fekkee ne nag nelaw na ab diir yeewu lépp dal dara yënguwul bu boobaa nga xam ne buy jaamu day teewlu léppam day teewlu ci kanamu yàlla mu daal di teewlu bu taxawee ci julli teewlu màggu suñu borom gi mel na dañ ko sëf poids boo xam ne daf koy toj mu teewlu taxawaayam ci kanamu yàlla loolu lépp nekk ci dem muy jàng alquran bi nga xam ne wax yàlla bu xam ne bu jàppee ci wowam yi nga xam ne day fas toroxlu ci kanam màggu suñu borom gi mu damm jëmmam ji bu këppee jëmmam nga xam ne fab na cër bi mu gën a fonk ci yaramam muy kanamam mu teg ko ci suuf si ngir wan suñu borom ne ko wàcc naa daanu naa mokk naa diggante boobu nga xam ne teewlu gi muy teewlu guddi la xelam di gën a dajaloo xam ne dana di julli guddi di teewlu ba nga xam ne nit ki bu kàbbaree day janloog kaaba gi nga xam ne ci lay jublu di janloog doomu aadama yi ci digganteem ak kaaba gi yépp ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu takkusaan ci Madinatul Munawwara kàbbar na di julli ñu won ko àjjana ba mu seqi benn jéego tàllal loxoom bëgg cee watt nee na bu ma ci wattoon benn meññet rek dana doy waa Madina gépp dana leen màndi dana leen suural xam ne kon wa jowoon baadaw saharum fokk genn guddi goo dëndal moo gën fukki bis yoo xam ne da nga caa jaamu yàlla ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn zarra bu génne ci xol moo gën téeméeri rakka yooyu julli benn pepp zarra pepp sunguf bu génne ci xol maanaam ciy jëf te loolu mooy teewlu dëgg teewlu màggu suñu borom gi boo taxawee ci kanamam di julli nga teewlu màggam gi ak fooraayam gi nga teewlu réyaayam gi ak sañ-sañam gi ak kàttanam gi xam ne fu ko neex mu dugal la bu ko neexoon nga di ko jaamu bi nga juddoo ba ngay dee mu tàbbal la safara bu ko neexoon nga di ko moy bi nga juddoo ba ngay dee mu yóbbu la àjjana loolu lépp nga xam ne sañ-sañ la boo xam ne lu ko soob def te xamuloo la muy defi ci yow nga teewlu màggam googu ak réyam googu ak biisaayam googu
teewlu boobu ngay teewlu lu màgg a màgg la poids bu diis la yóbbul xeyam ca balancé bu ñu ko dee peese kon saxar nga foog maanaam ñàkk a nelaw veillé moo xam da ngay astaghfirullah daf ma di balu sa borom moo xam da ngay salaatu ala nabi moo xam da ngay julli moo xam da ngay tare alquran wala nga di koy tiim ko di ko jàng wala ngay jàng tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala leneen loo xam ne lii ak jaamu yàlla la rek guddi jaamu guddi dafa am poids moo tax ñu boole ko ci charte yi tasawuf wa uzlatun beru maanaam ñàkk jaxasoo ñu ni jaxasoo gu ëpp xam ngeen ne jaxasoo ci la jëw nekk ci la rambaaj nekk ci la wax lu la warul nekk ci jaxasoo gi yu bari ci la nekk boo ci nekkee tey nitu kese doo teewlu mukk doo teewlu sa li ci sa kanam doo teewlu màggu suñu borom gi doo teewlu sa bàkkaar yi doo teewlu li ci sa kanam te xamagoo li muy mujjee doo seetlu doo teewlu la ngay mujjee xamuloo sa sukuraat na muy dem yëpp sa xel du ci dem te loolu lépp ak féey la goo xam ne yaa ngi féey ci biir ay affaires yoo xam ne yuy lore la te du jëriñ kon moo tax ahlu tasawuf ñu fab uzla mu di beru boole ko ci tasawuf yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne amatul dara lu muy wut fa mooy fa àgg waay ba àgg na fa ba dara mënu ko wees fa mu àgg dara mënu faa àgg teewul daf daan beru ndax nee na am naa jamono yoo xam ne lu dul yàlla rek xajowuma ko xam ne li muy liggéey lépp liggéeyu yàlla la di jiite jaam ñi di leen xamal li ñu tere di leen ko wartandikuloo di leen ci dimbali di leen digal li nga xam ne mooy leen di jëriñ loolu lépp ak teewlu bu muy àndal yépp teewul am na jamono boo xam ne du mën a gis nit du bëgg a gis nit du bëgg a ñu di ko wax lenn lu mu mën a doon yàlla rek lay wéetal moom dong lay jaax boole li nga xam ne maqaam mi mu àgg nga xam ne ci yaqin yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne doomu aadama yi dañoo sàkk ci jaamu gu malaayka yi jaamu rek ñu ci ne ñu sàkk ci boole leen ko ci seen jaamu yi ñuy jaamu malaayka yi ñoom benn xeetu jaamu rek la ñu am ñi nga xam ne dañuy julli am na ci ñoo xam ne dañuy rukkoo jàpp seen wóom rek duñ siggi ba saa taxaw am na ci ñoo xam ne dañuy taxaw ba saa taxaw am ñoo xam ne dañuy këpp seen jéb ba saa taxaw waaye duñ siggi am na ci ñoo xam ne dañuy diju di sabal suñu borom ba saa taxaw waaye kenn ku ci nekk li ngay am ci maqaamu boobu moo xam rukkoo la wala sujjóot la wala diju la wala taxawaay la benn xefinu bët bu ne da nga ci am lu ëpp fukki junniy doomu aadama seen jëf waaye ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk maqaam mu nga nekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo la ci ëppale boole yooyu yëpp te teewul bi mu nekkee ci àdduna bi nit ku woyof koo xam ne yooyu yëpp a ngi ci moom kenn du ko xam ci moom day foog xale yi di seeti ñu feebar ñi buy ñëw fekk mbooloo mu toog fa mu jot rek lay toog waaye du nangu ñu jóg di ko xajal day ñaw dàllam bu xotti koo da nga di fóot yëfam yëreem di def lu nekk lépp loo xam ne nit ñi dañ koy daf koy def ngir mat gi mu mat ba suñu borom ne ko wa innaka laalaa xuluqin azimin nga xam ne boole na la gën a rëy ak mel ne nit ñi ndax fekkonte ne ni ñu waxee ne malaayika yonent dañoo wuute ndax malaayika suñu borom daf ko bind boo xam ne dara du ko rey lu bufte bu ñu ëpp rek nga xam ne bu ñu jàppoon léegi wali wala yonent ñu tëj ko ci néeg ba mu am fukki fan lekkul naanul mu dee malaayika buñ ko tëjoon fi mën na fii ba saa di taxaw du dee du wopp du sonn du fàtte du jaxase nga xam ne kon waaye doomu aadama bu fekkente ne jaar na ci yoon wi nga xam ne ci lañ ko bëgg a jaarale mooy ëpp doole malaayika ëpp ko xam-xam gën ko ndax ñi gën ci nit ñi ñoo gën a foor ñi gën ci malaayika yi ndax yonent yi ñoo gën ci nit ñi te yonent yi ñoo gën malaayika yi yonent yi nee ñu ki ci gën a mat mooy ki ci gën a niroog nit ñi mooy ki gën a wàcc ba nit ñi mën koo roy xam ngeen ne yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam sëyul woon xam nga ne kon nit ñi mënu leen a jox attey mënu leen a atteel sëy ndax xamu ko mënuñu ko cee roy itam te xam nga moom genn wàllu nit genn wàllu malaaka la woon nga xam ne kon nit ñi am na yu ñu ko ci mën a roy am na yoo xam ne mënuñu ko cee roy nga xam ne yeneen yonent yi mat gi ñu mat ñoom it ci yeneen i wet yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku ci nekk daf la gën a mat ci wet gu nekk ba boo ko gisee mu gën a woyof ci nit ñi doo ko xàmmee lenn loolu mat gu sotti gi moo tax kon li nga xam ne léppam yàlla la teewul dana def uzla maanaam beru googu ndax li mu waxee ne am na béréb jamono yoo xam ne ma xajowuma ca lenn lu dul yàlla kon wa uzlatu bu ñu ko boolee ci ponki tasawuf am na solo mooy arkaanu bayti jamil qawmi arbaatu gaay wa asbun yar sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun wa uzlatun amshuhun bil ishaaraati yooyu yëpp nag nga boole ko ishaara boo xam ne dafa jógee ci cheikh murabbi bu mat di cheikhul murabbi di cheikhul muraqi maanaam moo lay jaarale ca yoon wa benn mu jox la xirqa